xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. benn waaju nekk ca Allemagne di wuyoo ci turu Sarr moom mii de moo yëkkati ay kàddu yu ñagas lool teg ko ci premier ministre Ousmane Sonko dem sax ba koy menacé di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD ku ñu naan Sarr mu nekk ci réewum Allemagne moom moo toog ci réew mi di yëkkati ay menaces di ko teg ci kaw le premier ministre Ousmane Sonko di wax ni Abdou Nguer ma nga xam ni ma nga ca prison ba tey jii ci ay kàddu yoo xam ne wax na ko bu ko dara dalee rek moom mii di Sarr dina amal ab attentat ci réewum Sénégal ci ginnaaw ba génnaat na ci beneen vidéo di jéggulu di regretter kàddu yi nga xam daan na koy wax mu nekk kàddu yoo xam ni nag sénégalais yu bari ñu ngi koy ñaawlu ci waxin wi waaye tamit li mu wax ni dina ko def parce que c'est la première fois ñu dégg un sénégalais bu nekk ci bitim réew boo xam ni amulul benn njariñ réew mi nag wax dëgg yàlla Sarr moom amulul benn njariñ réew mi jëriñul dara réew mi lu dul day jariñoo réew mi lu dul taxawal ab plateau télévision jël ay soi-disant chroniqueur am ak i journaliste ñuy saaga ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla te ñu jiite réew mi man nee naa politique du animosité man nga bañ a ànd ak nit man nga wutee ak nit mais nga respecteel ko li mu gëm booy débat ak moom nga ngay indi argument di c'est-à-dire nous sommes dans une démocratie quoi te loolu mooy de bootiwu démocratie bi mais wax dëgg yàlla mënu woote ni sénégalais nga tu es un républicain da nga bëgg réew mi ba pare nag ngay inciter à ce que ñuy def attentat wala sax yow ci sa jëm bopp nga ni da ngay amal ab attentat te mu leer ko ni day fen mënut a def attentat moom miy wax moom xam na ni dugg ci réewum Sénégal moo tax ñu teg loxo donc koo xam ne yow réew mii ñemewu fee dugg boo taxawee da ngay def attentat parce que wax nga lu dul dëgg c'est parce que fen nga donc procureur autosaisir na woo nañ ñaar ci ñuy liggéey ci Diaspora News ba nga xam ne moom moo ko moom di ay journaliste kenn xamagul nag motif yu tax ñu woo leen waaye daal ñu ngi ruumanaat ci suuf ni laa leen ak boobu mbir man sax nee naa maanaam ba mu ko waxee rek warul woon a fanaan Allemagne boobu moom dañ ko waroon ne yow ba mu dëgër ñu jébbal ko waa réew mi def ci moom seen liggéey loolu yi laa gis man ci mbirum Sarr ba nga xam ne ma nga ca Allemagne Arouna Niang waxaat leneen lu gën a doy waar moom nee na feebar bi nga xam ne moo di coronavirus dañ ko doon def ci masque yi ak ci test yi nga xam moo leen doon testel nit ñi nga xam ne bu ko nit ñi jëfandikoo ñu mën leen wàll feebar bi muy ay kàddu yu doy waar yoo xam ne wax na ko Diouf Sarr mi ngi sàkku ci moom mu génn publiquement jégalu sinon lu ko may mbir mi mën naa mujjee ci yoon mu nekk ay kàddu yoo xam ne tamit Arouna Niang bi ko yëkkati wax dëgg yàlla man jàpp naa ni kàddu yi mu wax wérul tey bu wéree scandale du ko gën a rëy waaw bu wéree moom scandale la boo xam ni ba àdduna si sooba day mosuñu dégg scandale bu ni mel Arouna Niang nag ku ne xam na ko moom ay mbir yu grandiose rek lay wax pour attirer attention nit ñi parce que dafay bëgg toujours mooy nekk au centre de l'attention c'est-à-dire nit ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax bërki dem na sax bay wax naan diplôme Sénégal Macky Sall moo ko téye Macky Sall bi nga xam ni mënul duggaat ci réew mi Macky Sall bi nga xam ni sénégalais yi dañ koo faloon dem ba gis ni liñ doon xaar ji moom gisatuñ ko ñu ne ko delloo ñu suñu réew neen kooku moo téye démocratie réew mi donc jàpp naa ne ay wax la yoo xam ni moom toujours dafay génn di wax pour nit ñi di mën a attirer attention nit ñi pour jàpp ni moom il est le centre du monde pour jàpp ni moom dañu war di débat autour de lui ci jamono bu nekk loolu nag def na erreur tamit ñu commencé def ay communication yoo xam ni bis bu ko moytuwul mën na ko jural loo xam ne ay regret lay doon. indiscipliné bu doy waar bu am ci réewum Sénégal ab chauffeur camion boo xam ne ñu ngi immatriculé tur camion bi wala numéro bi ci TH 6085E ci ab course bu doy waar daal la doon def ba loolu yi waral beneen oto boo xam ne poids lourd la daal daanu ci Caaroy ci côté Sips moom mi daal nañ ko interpellé lundi bi 16h jotee moom ñu ngi koy identifié nag ci turu MNS dafa dawoon ginnaaw bi mbir mi xewee. scène bi nag ay témoins ñoom ñoo ko daal di filmer mbir moom mi nga xam ne xewoon na daal di koy jàllale ci réseaux sociaux yi ñu wane ñaari camion yoo xam ne daal dañuy daw bu baax lool di njëkkante ci autoroute à péage bi conducteur camion bi nga xam ni mooy TH 6085 moom mi nag daal di dóor li ñuy wax queue de poisson moom la def bu doy waar loolu nag ci beneen camion bi loolu yi waral mu daal di perte contrôle ba daanu ci li nga xam ni moo di ci autoroute boobee ci image yu viral yooyu nag daal moo tax kon daal di mën a am ay information bu repéré ko ca port autonome bu Dakar ca fi ñuy wax Môle 1 foofee la ko brigade des ports daal di tegee loxo ginnaaw ba daal di koy jébbal brigade des Thiaroye ngir nag ñu daal di mën a wéyal li nga xam ni moo di seen ay enquête éléments yi nga xam ni police centrale de Dakar daan na ko présenté ci liggéey bi nag daal muy pièces yu véhicules yi ak nag daal gendarmerie loolu lañ leen jox kon ngir nag lu ñu yel mbirum enquête bi ba tey Seneweb di xam ne nag daal mbir mi kon
opinion bu Sénégal daal daan nañ ciy jaaxle lool ci mbir mi nga xam daan nay xew te ñu ngi sàkku na kon loolu yi ñu daal ci indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee kooku kon ñu teg ko ay daan ñu ngi koy toppee nag jamono ji li ñuy wax dugal guuta ci wundu doomu aadama waaye tamit tentative de meurtre maanaam daal kon jéem a jël bakkanu doomu aadama ñaari kon bokk na ci mbir yi nga xam ni ci lañ koy toppee moom chauffeur bi kon ginnaaw ba daan nañ koy teg loxo ginnaaw bi nga xam ne daan nay def lu ni mel moom mii mi ngi wuyu turu MG Sané loolu seen kon moo ko daal di bind ginnaaw bi nga xamante nañ ko loxo kuy wuyu turu Abdou Kell wala sax Abou Kell moom mii ñu ngi koy wër ginnaaw ak faat bakkan gu amee ci waxe naan Nimzaat mu nekk nag ab scène bu doy waar lool ca quartier Thion Samb nekk ci waxe naan Nimzaat ci commune bu Guédiawaye ci guddik dimanche ci jàpp altine ci la boobu la mbir xewee koo xam nag ay atam dafa tollu ci 30 ans Abou Kell moom mi daal moom la daal di faat bakkanam wala sax ab xaritam wala bu tudd ci turu Mass Gueye ay atam tollu ci 24 ans moom mi la Abou Kell kon daal di faat bakkanam ginnaaw bi nga xamee ne ab jàppante la bu amoon seen diggante ci li nga xam ni moo di bi ñuy def célébration Pâques yi maanaam feetu Pâques yi ci loolu yi nag daal ñoom ñaar ci la ñu jàppante li kaaw kilifteef xam ne nag mooy ci goon gi rek ci ñoom ñaar ñi ab ambiance bu am solo amoon na fa ci xeet yeeg yu ni mel kër Abou Kell ci loolu nag daal mu daal di mujjee dégénéré daal di jur ab conflit maanaam ab jàppante bu doy waar lool Abou Kell nag mi nga xam day doog a génn kaso ci ab peine boo xam te dina fa ñaari at ngir agression loolu yi ci la daal di dóoree Mass Gueye ca ba daal di koy gaañ loolu yi nag daal ci la ko dóoree kon am gànnaay boo xam ne yoroon na ko ba mu dagg ci ay siditam yoo xam ne nag yu am solo la ci loolu ci lañ ko yóbbee ca urgence ngir ay soins waaye moom Mass Gueye mi daal mu daal nekk ci ab état bu critique loolu ci la jaaree kon daal di ñàkk bakkanam mu nekk nag mbir bu doy waar kon boo xam ne daan nay amaat ci réew Sénégal muy mbiru meurtre camion bi nga xam ne tamit ñu doon amal course bi ba tey beneen chauffeur bi nga xam ni moo yoroon poids lourd bi parce que moom mii ci ak fàttali moom mi ñu renversé aussi da doon amal ab course kon moom mi tamit yoon daal na koy teg loxo moom mi nga xam ne kon moo yoroon beneen camion bi doon amal course bi yoon daal na koy teg loxo cybersécurité ñoom ñi daal nañu teg loxo nit koo xam ne nag dafa perte loo wala dafa ñàkkloo 100 millions li ñuy wax Sonatel moom mii lu toll ci 100 millions francs CFA daal mooy li nga xam ne nag moom la xañ ñi nga xam ne ñoo société nationale des télécommunications du Sénégal di Sonatel ci loolu yi nag daal ab escroquerie bu doy waar moom mi moom doon def ab ingénieur la boo xam ne wala sax bu ingénieur la doon def moom arnaqueur bi ginnaaw ba ci lañ ko piégé kon daal di koy teg loxo enquêteurs yi kon daal di koy yóbbu ci fa nga xam ne moo di cybercriminalité moom mi kon ginnaaw bi nga xamee ne doon na def mbir yu ni mel moom Idieng mi daal dafa commencé woon nag daal di def ay mbir yu doy waar ngir nag opérateur Sonatel boobu daal mu doon sàcc li nga xam ne kon moo di seen ay koppar ci ay anam bu mu ko doon defee maam da doon dem ci ñi nga xam ni ñooy Orange Money yu ni mel bu àggee daal dafay jéem a retiré somme bu takku lool ci moment bi nga xam ne nag ci nga war a valider daal ci la lay yónnee nag ab faux message boo xam nag message de confirmation lay doon boo xam ne moom mi da koy préenregistré ci téléphone am ci loolu yi kon daal ci la jaaree nag ba escroquer ci ba sàcc ci alalu nit ñu bëree bëri kon moom mi ginnaaw ba daal nañ koy piégé daal koy teg loxo ngir jëf joojee mu def ndax nag bi mu koy defee léegi dooragul na ci lu toll ci 100 millions de francs CFA.